auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafara bàkkaar mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu yeggalay naalam ci barkeb sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara la bokk yi lii ab dog la ci julli yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na kuy julli julli juróom sunu boroom dalay faral sa bàkkaar yépp ndax mi ngi mel ni dex goo xam ne bés bu set nga sangu ci juróomi yoon mi ngi mel ni ki am dex ci buntu këram bés bu set mu sang ci juróomi yoon kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kii saxal julli juróom sunu boroom day far say bàkkaar yépp ndax mi ngi mel ni dex goo xam ne bés bu set nga sangu ci juróomi yoon yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na julli juróom julli gu ci ne day far la ko jiitu ci ñaawteef julli juróom julli gu ci ne day far la ko jiitu ci ñaawteef le fekk bàkkaar bu mag amu ca bu fekkee bàkkaar bu mag amu ca nag bàkkaar bu mag moom faw nit ki daf koy tuub gu sell julli gu nekk day far la ko jiitu ci ñaawteef le fekk bàkkaar bu mag amu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen wax amiin bu imaam waxee wala dollin kon maanaa bu imaam waxee wala dollin da ngay wax amiin waaye amiin goog nag doo ko wax ca kaw ci suuf nga koy wax su imaam waxee wala dollin da ngay wax amiin waaye doo wax amiin googu doo ko wax ca kaw ci suuf nga koy wax ndax ku dëppoog malaaka yi ci wax amiin ñu jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj malaaka yi dañuy wax amiin te ku dëppoog malaaka yi bu ñuy wax amiin nga dëppoog ñoom ñu jéggal la bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mooy li ubbi àjjana ubbiwukaay maanaam julli mooy lii ubbi àjjana ubbiwukaay ba daal mooy julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàmmonteeg julli juróom di matal rukon yi ak sujjóot yi di leen julli ci waxtu xam ne ci yàlla lañu bàyyeekoo danga tàbbi àjjana yonent bee ko wax nee na ku sàmmonteeg julli juróom di matal rukon ya ak sujjóot ya di leen julli ci waxtu xam ne ci yàlla la julli bàyyeekoo danga tàbbi àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am ñeent fukki fan yoo xam ne kàbbar bu jëkk du la raw ca jàkka ja maanaam ca jullikaay ba ca julleeg mbooloo ma sunu boroom dana la bindal ak set ci sawara yàlla dana bind ne sama jaam bii ku set la ci sawara koo xam ne daal am nga ñeent fukki fan yoo xam ne kàbbar bu njëkk ba ñuy kàbbar ca jullikaay ba ca mbooloo ma danga ko fekkee sunu boroom dana la bindal ne sama jaam bii ku set la ci sawara cey kon nañu farlu bu baax ci jullik mbooloo sëriñ bi daana wax nañu farlu ci julli te di ko defee ci jàkka yi ak jumaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullik mbooloo moo gën jullik kenn ñaar fukki daraja ak juróom jullik mbooloo moo gën jullik kenn ñaar fukki daraja ak juróom kon jullik mbooloo mu ëpp doole jullik kenn moo ko ëpp tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jóg jëm ci jàkka jéego bu mu dox
jéego boo xam ne rek dox nga ko wala nga jéggi ko, jéego boo dox rek dañ ko ci bindal ay yiw wala ñu koy sippil ñaawtiif ba muy dellu si. képp koo xam ne dox nga ay jéego jëm ca jàkka ja, jéego boo dox dañ la cay bindal aw yiw wala ñu sippil la ci aw ñaawtiif ba ngay dellu si. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di gont ak xëy jëm ca jàkka ja bokk na ci jixaat ci yoonu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii gont ak xëy di jëm ca jàkka ja bokk na loolu muy def bokk na ci jixaat ci yoonu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bégal leen ñiy dox jëm ci lëndëm yi jëm ca jàkka ja. maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñiy dox ci lëndëm yi jëm ca jàkka ja ñooñu bégale nañu ne ak leer gu mat ëllëg yomal xiyam danañ am leer. ñooñu nga xam ne dañ daan dox ci lëndëm gi di dem ca jàkka ja, mel ni jullik fajar, jullik suba, nga lëndëm tuus jóg dem ca jullikaay ba, nee na ëllëg yomal xiyam dañ la defal ak leer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ngeen gis muy bari lu muy nekk ci jàkka na ngeen ko seedeel ak gëmam. yonent bi nee na ku ngeen gis rek muy bari lu muy nekk ci jàkka na ngeen ko seedeel ne moom ku gëm yàlla la, ku amu gëm la. wallahu aalam. yàlla sunu boroom sant ju dégg ak topp buntu ba am solo ngi nii jëm ci julli juróom nu farlu ci te bàyyi ci xel bu baax.